frère yow di la nuyu di nuyu sa patron Dembélé di nuyu monde entier yëpp di wax ni baatu onsi billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal fañ jëm dàqal leen fi ñu jógee ndax dama leen doon ñaanal dimanche bi passé waaw dañ leen wàcceel kaamil ndax loolu rek lañ ma laa leen deseel di sant sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi sëñ Mourou Habib yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahmaan yàlla na yàlla guddal fanam sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahmaan yàlla na yàlla yokk leeram taasu ci barkeem di nuyu ñëpp nag di nuyu sama xaritu bopp muy Pape Abdou Fall production di ko nuyu bu baax waaw di ko ñaanal jàmm di nuyu Pape Mayel Diop gis nga léegi lañ jokkoo téléphone sa kanam waaw borom Dakaaru ak Kaber nga xam day def lu baax te bëggul ko ko wax di ko nuyu bu baax di nuyu Kéba waaw mu papa Cheikh Kanté moo frère gor pire ngi noonu Kéba di ko waaw di gor pire ngi noonu ndax man ay gor rek laa ko seqal di nuyu Matar Ba as ndaw ndukumaan di la déglu nag say question waaw mais sa diggante nit ñu baax ñi nga xamante ne bi lim nga leen fi tey lan la sa diggante war na yàlla ngor la rek ak bëggante te yàlla rek tax xam nga di wax ni nag VDN ba Jojo Mobile dañu indi arrivage bu bees Jojo Mobile boo ñëwee ci VDN bi boo passé almeeru chrétien yi ci sa droite waaw dañu indi ay meubles yu bees pour tabaski bi boo bëggee télé photo yi canapé ñëw na yëpp a nga fa fi mu ne nii boo demee macha allah lampe lumière lépp luy jëm ci salon di rafetal kër nga xam ne boo ko xoolee say ay pot de fleur lépp Jojo Mobile da koy jaay ca VDN ba waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm di ko njabootu Pape Abdou Fall Gueye ñëpp ñoom Kéba ñoom Pape Mayel Diop yàlla na leen yàlla defal jàmm sama xarit yooyu ñoom yàlla na leen yàlla defal jàmm di wax ni Kéba day def conférence de presse jeudi bii di ñëw waaw day def conférence de presse bëgg naa ñëpp fekk ko ndax wax jëm fa war a wax am na solo léegi tey actualité oblige ku ne gis na lu xew démb foofee ca palais de la république son excellence monsieur le président Macky Sall woote axlu làmb composant wu làmb ñu gis tey képp kuy dund làmb rek démb yaa ngi fa woon yow mi encore naka nga gisee tamit woote bi ak taxawaay bi nga xam te am na fa démb waa Thier di wax ni di sant président Macky Sall il faut que ñu sant ko bu baax ndax ñun làmb la ñu am mooy suñu métier lu ñu mënti doon làmb ñu ko def su demee ba toog xalaat ñu dajale manager mbër promoteur entraîneur ñëpp waykat yeeg yëpp mu dajale leen pour bëgg waxtaan ak ñoom wax dëgg yàlla Macky Sall def na grandeur dañ koy ñaanal yàlla wax dëgg yàlla ndax li tax ñu di ko ñaanal yàlla loolu ci la bokk ndax bu ñu recevoir mais Thier lamb nañ gën a bëggante lamb am na ay dëmm ci biir waaw boo ko bëggee gis rek ñëwal ci lamb waaw lu tax nga wax loolu non dama xam ni mbaykan loo mu papa badaloo mi ngi may dégg Pape Mayel Diop mi ngi may dégg coach muy Mohamed Ali Ndiaye mi ngi may dégg ca France ku baax di ko nuyu à passage sama diggante ak Moustapha Gueye dafa amoon ay coow ñoom ñu oo ma ñaan ma njëkk ñu joxante loxo ñu jox ma numéro Moustapha Gueye ma oo ko yaa ngi dégg bi ñu ma joxee kii ma oo ko yaa ngi dégg bi ma ko oowee ñu baalonte ak yaarante defante lépp mu ne ma man dama kii de les sages mais dugal naa la ci waaw yaa ngi dégg mais démb laay xam ne baadoola la moom Moustapha Gueye lu waral lool amul benn nit bu ma sañee taxaw di ma ñaan ci moom kooku kenn xamul fu mu far àndul ak kenn waaw muy mel ni serpent xam nga démb dama ñëw man xam naa ni dinaa dugg ci palais bi ndax ku war a dugg ci palais bi ña fay war a dugg gënu ma faa yey yaa ngi dégg ma ñëw di dugg ci les sages te ñam dajale di sage à part Boy Kayre Zallo xayloo ñi ca des ñëpp ay commerçant lañ ay commerçant ambil ay commerçant yi di jaay ay Dakar ki buy waaw yaa ngi dégg ma ñëw di dugg mu bloqué ma barki Serigne Touba Mbacké Moustapha Gueye ci boppam mi ngi may dégg bloqué ma dugal ñooñu ma dem taxaw ne la ñam ñi ma àndaloon ñoom Issa ak ñoom ñëpp ñoom Ahmed dem ñëpp gis nañ ko ma ñëw taxaw mais bi ma gisee ci biir dafa tiit xam naa ni añul këram falaa ko fekk xamul mu doon lekk noonu xamul caakiri la doon lekk xaw ma fa waaw gis nga Macky Sall nit ñaa ngi wax lu leen neex mais mooy président de tous les Sénégalais nañ waxante dëgg mu neex mu naqari moom la fi yàlla teg ñi ngi gis nag di saaga mbër yi lu nekk ñu leen koy wax te ñiy saaga mbër yi noonu ku ci sa baay owoon ku ci Macky Sall owoon sa baay 22 heures ci guddi na ko suba fekk ma pale du nelaw ndax loolu caabi bopp réew mi ci loxoom la tegu
kon bu ñu oowee pour ñu ñëw am sax ñoo xamante ni tey li Pape Abdou Fall war a wax ci promoteur yi neexu leen ba dañoo geddiñ ndaje mi ci yenn promoteur ay manager rek promoteur waaw mais ku fa ñëw gis mbooloo mais ndax li Pape Abdou Fall war a war a jël parole Pape Abdou Fall di leen lijjanti Pape Abdou Fall owul boppam ne jox leen ma parole waa présidence ñooy cité ñu war a wax mais liñ def tamit góorandoo yi le président des jeunes amateurs neexuma yaa nga foon dafa war a wax ndax làmb boo ci génnee mbër génne ci ménage génne ci promoteur génne ci amateur làmb amatu fa nañ waxante dëgg ñi ci des ñëpp dañuy gunge ay ménageurs ñoo ñëpp dañuy gunge rek mais ki ëpp solo mooy bailleur bi ak ki dagg bi mais les jeunes amateurs góorandoo yi bu ñëwee war nañ ko mën a jox parole mu wax li mu bëgg ci président Macky Sall moom itam. mais si tamit nekkul dañoo copte ñi nga xam te ñoo war a wax avant ñu ñëw ci salle bi. waaw mais xoolal ki dëkk Thiès xoolal lam fa def affaire gourmand yooyu mooy lan man Sidi Diakhaté démb laay doog a xam ne kii du nit ah nañ waxante dëgg jàkkaarloog njiitu réew mi rek mel ni ko àndatul ak sa sago naan porteur de voix la ak président nan di tëlle Macky Sall mii ma gis du ngaaka yàlla na ko yàlla defal jàmm man dama ko koy ñaanal ci dalal gi ñu dal ak tekk gi ba pare Farba Ngom lañ war a remercier ak ku mel ni waaw mention spéciale ndax lañ fa war a wax yëpp moo nu ko waxal dañ fa doon nekk rek di raay justement kooku ne daa jiite saas yi kenn xamul lu muy jaanu ñàngoor boobu. mais nag moom nag bu daj bi amee ci loxoom la jaar. waaw déedéet Farba Ngom waay gis nga ñun gis nga yooyu laay bañ a dégg président mbëri yëpp la xam nga boo ko bindalul fooy ak nga bindal ko fooy ñëpp la xam waaw man président bi ma koy xam kenn xamu ko mi ngi may dégg Macky Sall mais nit su defee lu baax da nga koy wax loolu mooy affaire loolu moo réew mi mooy da ngay gis nit def lu baax kenn du ko wax wala ñu dëgg seen sànq wala boo waxee ñu gën di la saaga gémmi ñu koy def mais li Farba Ngom mention spéciale ndax li mu def moo ñu waxal mutuelle yi waxal ñu lu ñu bëgg waxal ñu logement yeeg yëpp moo ñu ko waxal ndax dañ fa doon nekk daraay raay rek xam nga adduna nag buñ ci nekkee dañu war a bëggante jàppante te yàlla tax xam nga même durku CNG discours ba mu fa def ci français man bëgguma ko woon waxul olof lu tax loolu ah la mu wax Macky Sall rek ko dégg ak ñeneen ñi ay quelques mbër ñu bëri dégguñu ko am na suñu papa yi fa nekkoon waroon na ñoo xam li muy wax Macky Sall mi nga xamante ni mooy njiitu réew mi moo ko gën a jàng fopp ëpp koy diplôme mais gisee bi mu ñëwee olof la wax ah loolu moo waroon tax xam nga war a wax askan wi lu mën a dugg ci président dugg ci bopp askan wi ñu xam ne yow lam nga fa nekk mais la mu wax kenn xamu ci genn wàllu mbër gi yëpp ba pare mbër yi nga xamante ni ñooy ay tanoor ñëpp wax dëgg yàlla man dama rafetlu ni ñu communiqué wax dëgg yàlla ñi ñëwee ñun ñëpp en masse Modou Lo Balla Gaye ñoom ñëpp ba ci Sa Thiès daf ma gis lëng ma. te gis nañ Eumeu Sène moo war a bëre ak Balla Gaye mais ñoom ñaar ñoo taxaloo fa. dama ne sport dafa war a boole mais war te tàggale bu ñu amee combat war nañ mën a waxante lu ne mais su jeexee rek jeex na man loolu laa gëm. léegi tey ñëpp doon wax lamb na ko président taxaw jàppale ko fajal ko ay jafe-jafeem ci biir lambam tey ñu fa jël ay kàddu ñëpp tey ci biir milieu lamb seen kàddu yi loolu la ñu doon xaar si ñoom wala am na lu des. waaw li ñu doon xaar am na lu des bu lamb nekkee ci jafe-jafe ñun bëri am nañ ay jafe-jafe jafe-jafe yi mooy chaque jour bu lamb amee ñu yàq stade bi toj 16 nañu waxante dëgg ku fekkee bisu bi 32 milliards lañ ci def ah bu fekkoon 16 bu ñu dajji xaalis bi ay 700 mille la ciy des kon stade bi nañu waxante dëgg wax dëgg boo gis da nga koy njëkkee ci sa bopp violence bi nañ ko bàyyi démb président ni ñu dalale teral nu amul coow amul xuloo par rapport ak bële passé nga xam ne dóor nañ fa sax ñaari mbër dóorante nañ fa kenn gi xam waaw ci ay Ablaye Wade bi am na kuñ fa dóor ñaari mbër yu dóorante ñu xam ba kenn gi bi mu jógee dana laaj lu xew fii ñu ne ko yow dañ laa dóor nga xam mais fii ñoo fi amoon mais damay wax ni rek nañ teg réew mi nañ teg affaire yi ci dal ñu bëggante mais dóorkat yi nga xamante ne dañu préparé woon suba démb ba takk seen li ñu war a dóor président dafa ñëw njuuy leen. dóorkat yi ñan la ay promoteur lañ ay mbër lañ ay lan lañ. Xarim Gadiaga mention spéciale. Xarim Gadiaga li tax ma ne ko ma ak moom ñoo àndoon dem Sédhiou ànd dem fu ne te lépp rafet bi muy nekk ci président am wax dëgg yàlla da ngay gis mbër mu feebar sax Xarim Gadiaga dem génne ci xaalisam faj loolu man fekke naa ko mais terew bi mu nekkee ci loo xamante ni mi ngi bëgg a jàdd dama ko wax dëgg ndax dëgg la ñuy war a ànde mais li am solo mooy
réew mi président bii ma gis ngàcce ngalaama ceer yaa nga fa woon ndax bu kumba du teew ñuy notaal nañu waxante dëgg rek dëgg bu jotee dañ koy wax xuleel xaq ma loo kaaramu ran man président fayu ma ah mais li mu def grandeur bi mu def dajale ñu ba pare ne loolu jarul muy yàgg mutuelle yi ngeen def jarul muy yàgg mutuelle tabaxoon nañ ko fi ñun doon nañ ko kii ba ñëpp am lu fi xewoon te mënoon naa ci dellu si mais comme ñu ngi ñuy kiyal beneen jarul a dellu si waat ndax damay xaar leneen xew. kon bi baragaloo mu mel comme bële. non du ko mel dama koy wax président wax ko premier ministre ne ko bu ñu bëggee jàppale ah moom na ci dugal loxoom ba pare def ci suivi def ci suivi moom ci boppam ndax am na ci ñoo xamante ni seeni poos moo leen tax a jóg démb am na ñu doon xaar leneen xew mais am na ñu doon xaar leneen xew xam nga mais heureusement jàmm rek moo fa xew ak dal ak ñëpp joxante loxo Sa Thiès maa ngi moom daaw ñu laale mais démb daf ma gis la nga ma mais loolu bu président oote loon du am ñun ñëpp xam nga ba pare Balla Gaye ne Sa Thiès génneel ci sa xaalis ñu jox Père Khadim billaahi wallaahi mu génne jox la mu génne jox ma kon làmb xam nga loolu yooyu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xam nga te loolu sax am jàngale la ci Balla Gaye def li ma koy mag fuuf démb Balla Gaye jàngal na ma tuuti àdduna nit da ngay nangu tey ceer bu ma la tooñoon billaahi aw ma seet ci yàlla ñëw ba ci yow na la ceer bal maax loolu mooy grandeur xam nga te démb Macky Sall da doon kaf ak ñun di wax ak ñun xam nga libéré ña fa nekkoon ñëpp ne bu kenn génn salle bi maa leen waroon a jox reer ku nekk ma jox la li sa wërsëg yéen ñëpp am ngeen nañ waxante dëgg mais kon njiitu réew mi def noonu wax dëgg yàlla duñ ko mën a ñaan lu dul yàlla guddal ko fanam ak jabaram Marème Faye Sall man loolu laa gis. ñi nga doon parole bi di poser question yi ak ñooñu noonu seen taxawaay baax na waaw xam nga làmb ji moom li may war a wax rek bu dul woon Farba dara du baax ak Pape Abdou Fall moomu Gris Bordeaux sax jaar na ci tuuti xam nga nañu waxante dëgg dem ñëpp ko rafetlu père wax dëgg yàlla rafet def na loo xamante ni grandeur wax dëgg yàlla nit bu defee lu baax dañ koy wax xam nga di wax ni réew mi daal yàlla na fi yàlla def jàmm xam nga te Macky Sall nii ma gis fii wax dëgg yàlla man amatuma dara lu ma mën a man wax dëgg yàlla amatuma musuma de am lu ma koy rapproché ndax suñu njaboot làmb lenn rek laa fa métti loolu ñu ne dañoo boycotté ndax li Pape Abdou Fall war a wax Pape Abdou Fall dafa am personnalité xoolal nga taxaw président taxaw nga ni ko le promoteur là bi nekkoon fa Paris Aline Petit Mbaye nga xam ne ku baax a ngi noonu doon nekk fii di bay waaram jékki-jékki ay problème dab ko nattu mu jóge fi bàyyi fi njabootam yëpp dem Paris te jëloon na fi ay mbër yóbbu leen Paris xam nga mais mbër yooyu kenn kaasul ko mel ni Pape Abdou Fall ak Gaston Pape Abdou Fall moo taxaw ne président Aline Petit Mbaye ne ci sa xel dem président na ko na ñëw gis ngeen ko yéen ñëpp seen kanam mais loolu kooku ku ne da ngay boycotté ay mbiram waaye merde lañ lay wax go réew mi nag gis nga nañ waxante dëgg réew mi bëgguñu ko def lu baax te bëgguñu ko baax loolu mooy problème mu réew mi soo fi waxee dëgg ñu dal sa kaw xam nga fii nag dëgg nag yàllaa ko moom. mais dem père gisuma la nga am ko doon jàppanteel wala ngay doon waxante ak moom ci foofu ci suuf noonu. ci côté ñi yor micro yi wala. non non boobu dama doon jàll. dama doon romb. gars yi nañ père daa bëri daa xaw a métti quoi. non man méttiwuma logique rek man logique rek laa bëgg na jaar ci yoon ndax tamit Gris Bordeaux li ñu waroon def ñaata ancien lutteur lañ teg ci 16 jours seulement indi leen maam góor gi Ndiaye suñu papa Mbaye suñu papa Diop ak beneen paa boo xamante ni sonde bi mu ngi ci poosam ñooñu utal leen woon audience ci président Macky Sall mu dimbale leen te Macky Sall mi ma gis boo leen utal audience ñu dimbale leen moo gën indi leen woon foofu nañu waxante dëgg xam nga te loolu ñu leen dal ñun ñii fa lañ jëm ñaanuñu ko yàlla mais nañ bàyyi xel ci loolu xam nga te réew Macky Sall li mu bëgg a def bu fekkee def nañ ko ñun ensemble de l'écurie mbër yëpp ñoo ciy jariñu te ñu gëstu tamit la ñu waroon a wax encore promoteurs yi joxe ay billets nga xam ne ay bloc la ñuy jox mbëri muy seen i avance gis nga ko ceer loolu yëpp waroon nañ ko fa wax dimbale mbër yu ndaw yi xam nga Sidi Diakhaté mi nekk di ratatati di talli yëpp ndeke du fay sax mbër ay 100000 lay fay ak 150000 taxawee rafetlu ma ko bañ nangu micro ci moom loolu dadul personnalité nit da ngay am personnalité comme ay morom promoteur am Pape Abdou Fall gis nga dignité bi mu am bi mu waaw ak Fallou Ndiaye ñoom ñëpp ay grandeur lañ def ñëw jàkkaarloog président wañ ko seen dignité moo tax bi Pape Abdou Fall waxee président nangul ko loolu la ñu xam ci fulla ak fayda xam nga di wax ni wax dëgg yàlla di audience yu démb bi moom wax dëgg yàlla
macha allah spécial la wax dëgg waaw.